salaamaaleykum les patriotes nuyu naa leen j'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm mun naa fi xuuna bii buggaan dama fay lempo sa yow xolal say mbir dafa feeñ yow danga jeexal politiquement danga dee humainement danga dee yow amatoo crédibilité ci réew mi buggaan xam nga li Oustaz Thiep ne xolu buggaan bi mën na tàngal kafe yow sa xol bi mën na sax muusal yàpp dégg nga gis nga toppandoo sa maas diiroo koye mali mbagg président Ousmane Sonko du sa morom buggaan yow nag ñemewoo amoo ay kuuy parce que bu fekkonte ne am nga ay kuuy nekk góor yàlla dëgg président Sonko ba muy wax ak Macky Sall da daan tudd la Macky Sall yow laay waxal yow lu tax ñemewoo koo tudd ñemewoo tudd mu sell dangaa wax say ba pare ne damaa bind sama leetar sànni ñun tamit nañ bind suñu leetar rek sànni buggaan dootoo baax la ci réew mi parce que li gën a bon ci àdduna mooy àq jigéen mu mi sekk mi nga yore nga xamante ne kenn xamu ko ci dara dox ndànk wax ndànk